bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajmain amma baad. ginnaaw loolu mbokk yi dañoo ñëw ngir leeral ay point yu jëm ci wàllu gàmm, waaye nag du sax ngir wax ne bidaa la wala du bidaa, ndax loolu débat la boo xam ne wax nañ ci ba tàyyi liñ ci war a wax borom xam-xam yi leeral nañ ko, kon daanaka loola moom duñ ci sori di ci dellu siwaat. waaye point bi nga xam ne moo ñu soxal ci waxtaan wi mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy woote gàmm ci jamono ji, ñi nga xam ne ñoom la ñuy gis ñuy woote gàmm ci jamono ji, ñu xool seeni mbir ak est-ce que loolu ñu woote ci jubluwaay boobu bi tax ñi gàmm, est-ce que jubluwaay boobu ñu ngi koy am ci seen gàmm yooyu wala amuñ ko. est-ce que gàmm googu est-ce que gàmm yooyu mi ngi réaliser wala mi ngi jariñ askan wi ci gën leen a jegal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala gën a tax ñu gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba man di ko roy ci seeni jëf ak seeni wax, wala dañoo seet ne gàmm yooyu sax day fu leen di soril li nga xam ne mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi, képp kuy xool ñi nga xam ne ñoom ñooy taxawal gàmm jamono yi dina gis ne lépp a fay am, lépp a fay xew, ba mu des loo xam ne day ñaax nit ñi ñu tënku ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ci dellu, ba mu des loo xam ne day ñaax nit ñi ba ñu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek mooy ki nga xam ne moo dul juum ci xeet wi, mooy ki nga xam ne lu mu wax ci sharia rek noonu la, moom rek lañ war a topp. keneen ku dul moom mën ngaa juum, ca boo juumee dañ faa war a bàyyi say wax topp wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. leneen lañ fay wax ba mu des ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla joxoñ ne ko wa in tuti'uhu tahtadu, boo leen ko toppee ngeen gindiku. kon nañu bàyyi yeneen yi ñuy topp yépp, jéem a topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem, jéem cee tënku, jéem a dindi lépp loo xam ne képp koo xam ne yaa ngi koy doxale sa diggante ak yonente bi, di déglu kooku di déglu ndigalu kooku, di bàyyi tere kooku, waaye rek yem ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di déglu ay ndigalam, di bàyyi ay tereem. ca loola nañ koy defee mooy jéem a jàng xamlu li nga xam ne mooy sunnaam, jàng li nga xam ne moom la fi bàyyi ci ay waxam. yu bari dana fa xew ba mu des loo xam ne day ñaaxee ci yu ñu tudd. kon ban bëgg la ñuy woote, ban bëgg la ñuy woote su fekkente ne da ngay bëgg nit koo xam ne li ngay def suba ba ngoon moom da koo tere woon, li nga xam ne doo ko def ci bari da koo digle. ban bëgg la ñuy woote su fekkente ne yaa ngi saboote sax loo xam ne moom ci sunnaam la bokkoon, yaa ngi koy saboote di ko xeeb, wala sax di ko tudd yenn saa yi di reetaan, ànd ak na ngay woote ne danga bëgg nit kooku, danga koo fonk ba di màggal li nga xam ne mooy juddoom. mbokk yi, loolu mooy ban bëgg. seytaane dafa jay nit ñu bari ba dikke leen ci yeneen i bunt yoo xam ne dañ ci yaakaar ne ci la ñuy amee njariñ. bunt yooyu dañuy foog ne ci la ñuy amee li nga xam ne mooy ngërëmul yàlla, ndekk bunt yooyu ci la ñuy jaaree ba sànku, bunt yooyu ci la ñuy jaare réer, bunt yooyu ci la ñuy jaare gën a sori li nga xam ne mooy lislaam dëgg du mumbaay, du coowaloo, du yuuxaloo, du ay yuuxu, du ay woy. lislaam ak toroxlu la.
l'islam ay yëg-yëg la ci xol. l'islam ak topp ndigal la bàyyi tere. topp ndigal la bàyyi tere. l'islam du yëf loo xam du loo xam ne kenn ku nekk day ñëw am lu mu ca yokk. déedéet lu ñu defar la ba noppi da ngay ñëw rek daal di jëfee. mbubb la bu ñëw ba noppi da ngay ñëw rek sol. amul loo ca yokk wala looy wàññi. ku sol rek di nga gis ne jot na la sëkk ak noo mën a toll ak noo mën a mel ak ci jamono joo mën a dund boo solee mbubbum lislaam rek mu jot la sëkk. amul luñ cay wàññi ne daa ëpp. amul luñ cay yokk ne daa manqué waaye mat na sëkk. amul lu ci maam diw di dindi, amul lu ci maam diw di def wala di ci yokk. l'islam ni ko yàlla indee jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jàngale ko ba jóge fi noonu rek la mel. noonu rek la mel. amul dara loo xam ne c'est nii dañ ko ci yokk wala di ko ci wàññi. kon ban bëgg ngeen jaay wala ban màggal ngeen di jaay di ko defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba man koo jaay saxaaba yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom joxe seen deret, joxe seen bakkan, joxe seen alal ba yéefar yi taxaw ne mësuñoo gis ay nit di màggal nit di ko fonk nu mel ni ki saxaaba yi ni ñu doon fonkee ak ñu doon màggalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fonk ko ak bëgg ko. ci ànd ak ne bis bii mi ngi doon jaar ci ñoom at mu jot 12 rabiul awwal bis bi nga xam ne mooy nee nañ mooy bisu gàmm at mu jot mu romb ci saxaaba yi ñu ne bis bii mooy 12 rabiul awwal. teewul ñu fenetal ko jàll duñ ca def dara, duñ ca beral ak jaamu yàlla, duñ dajaloo di tànt, duñ jàngi ay xasida, duñ def dara ci bis boobu. waaw mën wax ñooñu dañoo fonkul woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mën wax ñooñu dañoo bëggul woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mën wax ñooñu dañoo respecté wul woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala dañoo xamul woon bis bi mu judd, wala xamoon nañ ko bokk waaye bis bi daf leen a ñorul woon, wala xamoon nañ ko ci juddu yonent bi ñor na leen waaye ñoom dañoo xam ne lépp lu ñuy def ci diine daa laaj ndigal. waaw mujj boobu moo am. ñoom dañoo xamoon ne lépp lu nit def ci diine rek di ko jaamoo yàlla daa laaj ndigal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon xam bis bi mu judd, mu romb ci moom ay ati at musu koo bàyyi xel, musu koo màggal, musu koo réyal, musu cee woote dara, musu cee waxub xadiis. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lenn rek la wax, mooy bisu altine maa ngi koy woor. ñu laaj ko mu lu tax, mu ne bis bii ci laa judd, bis bii ci lañ ma yónni. ñaari mbir moo tax mu koy woor, du lim judd ci bis bi doo nga tax, waaye tamit ci bis bi lañ ko yónni. bisu altine la kon boo xam ne ci semaine bu nekk lay romb. fexeel la bisu altine bu nekk, bu fekkente ne da ngaa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ngi koo bëgg a màggal, fexeel bisu altine bu nekk ci semaine bu nekk nga woor ko. moom loolu la defoon, loolu la jàpp ne moom mi nga xam ne mooy borom bis, loolu la jàpp ne moom mooy sant yàlla subhaanahu wa taala ci loolu. yow nga jàpp ne déedéet du loolu, am na leneen luñ mën a def loo xam ne at mu jot lañ koy def. nañu ragal yàlla ca bàyyi caaxaan yi, parce que caaxaan yi ëpp na te seytaane jekku nañu baree bari ci bunt bi, ba kenn ku nekk day rafetal li mu nekk, di ko taaral, di ko indi li lay, di ko tawi, di yaatal lenn lu nekk mu indi ko rek ngir mën a rafetalal lu mu nekk, li nga xam ne moom lay def. boroom xam-xam boo mën a indi bu ko wax, mënoo indi koo xam ne moo gën saxaaba yi, mënoo indi koo xam ne moo gën taabi'u yi, mënoo indi kenn koo xam ne mën nga ne kii moo gën ñi nekk ci waa quruuni mufaddala yëpp. loolu mënta nekk. kon ñi doy nañ sëkk waxuma laa nag nga indi koo xam ne moo sut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom bi nga xam ne mooy ndey milli ji nag. kon indi ay yeneen i wax loolu amul njëriñ su fekkente ne loola daa juyoo ko waxi
daa juyoog jëfu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax boroom xam-xam usul yi d'accord nañ ni sunna boo xam ne yonent bi daf koo bàyyi ca bàyyi gi mu ko bàyyi amul dara lu ko gàllankooroon tax mu bàyyi ko ca sabab ba nga xam ne moo war a tax mu def ko sabab ba taxaw na loolu dañuy jàpp ne bàyyi googu sunna la ba muy tuddee as sunna tarkiya lépp lu mu bàyyi ca sabab ba tax ñu koy def loola amoon na ci jamonoom waaye bàyyi na ko amul dara lu ko gàllankooroon bañ ba mu ñàkk koo def teewu defu ko loolu bàyyi googu sunna la boo xam ne des ko ci war a topp ci yëpp daje na ci li nga xam ne mooy gàmm. kon nañu xoolaat muraajawaat li nga xam ne mooy suñuy jëf su fekkente ne li ñuy woote dëggu na si ñun waaye da ngay gis ne bis bi ñëwee kenn ku nekk di woote kii ne bis bii nii laa koy defee kenn nee laa koy defee kenn dëkk sangam laa koy defee kenn dëkk sangam laa koy defee mumbaay bi bari ci jigéen ñi taxawaal ku nekk di wax yonente bi ca bu yonente bi ne hee def leen lii kenn ku nekk du mooy def la ko neex ñay teew ci cérémonie yañ koy defee ñu ci bari ña nga làmboog lu yonente bi sallallahu alayhi wasallam di tere ay farata joroo gis kenn ku ci woote. Est-ce que duñ jàpp benn bis ñu woote ne bis bii nañu woote bisub tere bokkaale nañu woote bisub tere bokkaale woote bisub tere bokkaale dara da ko gën a nekk farata woote gàmm moo ko gën a nekk farata wala waaye kenn musu ko woote. nañu woote bisub digle jigéen ñi di muur seen yaram di muuru di bàyyi li nga xam ne mooy ay meesal ak xeesal nañu woote nangam ci yoo xam ne ay farata la doo ma sa gis ku ci yittewoo doo ma sa gis ku ci sonn yenn sonni comme ni ñuy sonnee ci gàmm bu ñëwee dañ koy sonnee jàpp ne farata la boo xam ne mënta ñàkk faw dañ ko war a def jàpp ne nag seytaane rafetal leen ci seen xol ne yéen kat yéen a bëgg yonante bi waaye ñee di ko bañ a def bëgguñu ko ci ànd ak ne yaa ngi bàyyi ay farata waxuma ay sunna sax ndax sunna yi moom yu ci bari defoo ko yow miy gàmm waaye yaa ngi bàyyi ay farata yu bari yoo war a digle yoo war a tere yoo xam ne danga ko war a def yow ci sa bopp lu bari defoo ko ñi ñëw ci sa gàmm boo dajalee ñoo xam ne muuroo ñoo xam ne ña ngay meesu ñoo xam ne ña ngay xeesal góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo ñoo xam ne ña ngay def nangam ña ngay dugg ci ribaay ña ngay dugg ci carte yu bari yi nga xam ne nit ñaa ngi koy def yu wuuteeg ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga woote gàmm ñuy jàng ay xasaay di yëkkati neexal waxkat ba ñëw daal di tagg wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal koy tagg yu ci bari indi ay histoire sax yoo xam ne dara wéru ci suñ paree ñu ne ak moo neex gàmm gi neex na ñu daal di tasaaroo daal di ñibbi mel na yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal pour di nettali histoire am pour féexal xol yi la ak pour nit ñi naan est-ce que cey kenn du yonent bi wala kenn du Moustapha wax yooyu nga xam ne moom la ñuy wax di ko defalee seen bopp di wane ne am na luñ yëg ci seen xol di wane ne am na cofeel gu nekk ci ñoom buñ paree daal di continuer kéema nga takkub téeréem ba muy wax loolu kéema nga takki nomba defe ne moo koy aar kéema ngay def nangam suñ paree ñu ne est-ce que ca yonante bi loolu taxul yàlla yónni yonante bi taxaw nit ñi taxaw di naan est-ce que ak ca yonante bi ak di nettali histoire am loolu kese taxul yàlla yónni yonante bi li tax yàlla yónni yonante bi dëgg mooy ñu topp ko ku dundoon ba faatu ca musta gàmm yàlla du ko laaj mukk ne ko lu tax gàmm woo waaye ku dund ba faatu ca topp woon yonante bi sallallahu alayhi wasallam di nga am problème topp yonante bi sallallahu alayhi wasallam nag mooy xool li muy jàngale nga koy def ndigal ya di bàyyi tere ya leneen lu dul loolu caaxaan kese la caaxaan kese ndax bu du woon caaxaan moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu xamoon ne am na lu nekk ci lii ci ngëneel wallahi du bàyyi xeet wi mukk lu dul ne dee leen wax ne bis bii
di isna achar rabiul awal di 12 ci weer wi bu ñëwetee na ngeen def nangam na ngeen def nangam. est-ce que danañ jàpp ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana romb bis boobu lu ëpp ñaar fukki at bis boobu di jàll te du ca wax dara du ca digle dara du ca tere dara bis boobu mën a am ngëneel bu rëy rëy boo xam ne ñi ñëw ci ginnaaw ñu ñoo koy xam ñoo koy découvrir loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamu ko woon saxaaba yi xamuñu ko woon. nañu ànd ak suñu xel yi ana suñu xel yi fan la nekk ana suñu xel yi fan la nekk ba ñun ñu mën a rafetlu loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi ñoom bàyyiwuñ ci woon xel. ànd ak ñu bàyyi lu baree bari nag ci yoo xam ne ñoom dañ ko daan def ay sunna. nañu roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekkee dañ ko bëgg nañ ko roy ci sunnaam yi na sunnam feeñ jolli ci ñun feeñ bu baax ci société bi ku ne di ko digle su kay boobaa moom bu ñu wootee gàmm sax ñu xam ne ñii kon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñuy wootee dëgg la xañ na gàmm gi moom dañ ko wootee ndax ñàkk xam wala yu demee noonu waaye bëgg gi dëgg moom mi ngi fi. wala boog ñoom dañoo xamul lan mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan mooy fonk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu baree bari ay mumbaay la rek la ñuy topp ak xumbaay ndax luñ xam ci diine xamuñ ci diine lu dul lii neex na neex diine du mbiru neex ak coow lu bari ak nit ñu bari ñu naan nit ñi dañuy gañ a bari loolu du lay ne li ngay def lu baax la caaxaankat yi bis bu set seen caaxaan day gën a yokk est-ce que la ñuy def lu baax la dangay gis ko layee loolu yéen a ngi nii di dingat gàmm di dingat nàngam waaye mi at mu jot rek mu gën a yokk at mu jot mu gën a yokk loolu mooy bokk na ci màndargay caaxaan ci màndargay neen seytaane daf koy rafetal ba ñu xamul dara ñi seen bopp amul xam-xam ñi woyofum xel ñëpp dañ ciy dugg ca ñoo ëpp ci nit ñi ñëpp dañ ciy dugg ndax dafa dëpp bakkanu doomu aadama dem toog te tànt lekk ba suur ñuy jàng nga ngay ñii di fecc ñii di waxtaan yoo xam ne yenn saa yi day reetaanloo nit ñi yenn saa yi kenn du xam daal lan la ñuy def rek yooyu dafa dëpp ak bakkanu doomu aadama daal di fanaan ba guddi moo moytu sax ñu biddanti fajar yooye dafa dëpp ak xelum dafa dëpp ak bakkanu doomu aadama moo tax muy bari moo tax mbooloo mi di bari donc waaye ay caaxaan la naan su fekkonte ne caaxaan la wala su fekkonte ne kon baaxul nit ñi duñ yokk nañu bàyyi xel ragal yàlla ci yi ñuy def di ko tuddee diine ca fekk dara du ci diine du ay mumbaay ak caaxaan ak dajaloo di tànt di lor doomu aadama yi ay guddi di coowaloo dara du ci diine wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad